mu laaj ko ne ko yow fóore ji soppali ko ji mu ne ko moo fóore ji kulli yawmin huwa fi sha'nin day jaaxal na ma mu sëgg rek fanuut wuyuwu ko am ngàcce lool ndax kulli yawmin huwa fi sha'nin rek bépp bés fu muy fi sha'nin mi ngi ci mbir nan la nekk ci mbir ak man mbir la ak fu muy mbir ak lu tax mbir a jóg kulli yawmin huwa fi sha'nin rek dem dana jaaxal ku ne di mu saggoot am jaaxle lool tëdd ba mu tëdd yabtadiha shu'unun ay mbir yoo xam ni yubdiha danañ ko feeñal nun yàlla waaye laa fi shu'unin di taa gënañ mbir yoo xam ni yabtadiha danañ ko sos lu ma war a sos naa ko bu yàgg lu ma war a def naa ko heure baa jot ak waxtu wa loola génn waaye du lu may sosaat ba sëñ ba yeewoo del si ci daara ji waaja del si soppali ko waat jëmm ne ko masama la laaj jëma loo ci xam mu ne ko man kat gàggantiku naa kulinu fi sha'nin shu'unun yubdiha laa fi shu'unin yubtadiha mu ne ko salli ala man alamaka ba waaja tontoo rek xadir ni ko jullil ci la ko ci ki la ko xamal xam naa ne xamaloo ko foofu Muhammad la ko xamal gaañu ñooy waaja mu ni nag yemoog yàlla gi mooy nguuram wàcc gi mu wàcc mooy xéewalam boo déggee réewu yàlla mooy njëggalam boo déggee soppam mooy ngërëmam boo déggee kanamam mooy ama gimaama mbindéef yi boo déggee loxoom mooy tabam boo déggee jëmma bëtam mooy seedi lépp dara mënu ko ump may nag ma yàlla doolu xéewal nag ak mucc ci gën jaa teddi dëgg nit te mooy Muhammad tey mbellitu sew sewi ngëm ala ashib alxaqaiq al insaniya wa maadini daqaiq al imaniya kookana al mutaxalliqi kadi aji jikkowoo bi ala rutubi al ubadiya ci mu gën jaa màggi jaam gis nga yàlla Muhammad subhaana alladi asra bi abdihi la ko wax njaam mu di lu ko neex sayidina Yaxya mu ni wa sayidan wa xasooran wa nabiyan min alsaalihin kii almutaxalliqi bi ala rutubi al ubudiya ganjaa kawe darajay jaam moom mu nekk jaam moo ko gën lépp moom Muhammad moo tax yàlla subhaana alladi asra bi abdihi kii mu ni wa sayidan wa xasooran wa nabiyan min alsaalihin yonent yàlla Yaxya boo ko mayee mbaam mu ni bëgguma ndax damay nekk sangu mbaam te bëggumaa nekk sangu dara doo takk jabara mu ni déedéet kon damay nekk sangam te bëggumaa nekk sangu dara waaye doo def commerçant ndax nga amala la mu ni soxlawuma doo baya soxlawuma loo koy doo def nangam mu ni damay nekk sang loola te ki ma bëgg a nekk sangam te ma bëgg mu nekk sama sang kenn la du ma boole beneen sang benn te mooy yàlla fa ko tege sang ga mu doon bañ ni wa sayyidan wa xasooran wa nabiyan min as-saalihin sang boobu nag mooy buur bi nga xam ni sang bi nga xam ni mooy soppe yàlla bu màgg ba mooy sangu doomu aadama ya mooy sellug way sell ya ci mboolem bindeef yëpp kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku lañ jagle nag ci tagg wu sell wa mu jóge ci sa borom tabaraka wa taala mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim foofu na alxaaji Malik wax ni la uxsiyanna sana عليه جميل واو سمع الموت وهذا ما أتى سمع من الهادي عليه جميل waaw xaaji may nee na neroo ma danañ sàkku sana al Mustafa tagg ku ñu tànn ka samay Muhammad baada ma ataa ca gannaaw ba dikkee sanaawoon tagg jamiilum bu la di rafet min rahmaan ak min allahi mu tukkee ci yàlla foofu baxru tawil la mu tagg ci Muhammad fii muy baxru basit mu tagg ci Muhammad laa uxsiyanna duñu tagg
sanaa duñu takk sanaa tagg alayka ci yow anta yow kama qad asbayta naka tagg ala nafsi ba fa allahu yàlla xoole mu ni alayka anta kama rabbi ala nafsi qad asnayta tagg googu duñu bañ mu jëm ci Samba bañ mu jëm ci Mademba tagg gi yàlla tagg Muhammad yàllaa ko jëkk a tagg ni ko wa innaka la ala xuluqin azim kon kenn bokku ca xaaji Malik nee na nag comme yàlla la jëkk a tagg yow Muhammad ku taggati it ci tagg yàlla la taggee kon ku la tagg yàlla tagg na la ku la taggul yàlla tagg na la foofu nag taggu yàlla googu te mooy yàlla mu tagge ko Muhammad mu ne kon nag faxfir lana wali man min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diine yàllaaw naa përifiloo ci tagg gi nag xam ne yàlla fu mu taggee Muhammad tagg wa loo fa doxale loolu suubaale ko mu ne kon faxfir yéen na nga jéggal lanaa ñeennu wali man ak képp koo xam ni min baynina nekk na suñu diggante nasabun askan waaye ma ne ko ci kat min jihati tiini koo xam ni ñoo bokk tiin di doomu ndey wala bokk maam wala mamaat wala mamarki aw fi diini wala nga naan ashhadu an la ilaha illallah may wax ashhadu an la ilaha illallah yàlla may nag tagg wu rafet woowu yàlla tagg ko Muhammad lu tax ci lii nag moom Muhammad la lambaayoo mboolem yonent yi ko jiitu woon ku ca nekk mu tànn ci yow la mu ko gënal jël ak la mu am la mu tànn lan la xalqa aadama mu tànn bind ga tànn maarifatu siis xam-xamu yonent yàlla siis ba shajaata noox ak jàmbaaru noox xulata ibrahima ak xaatoog ibrahima wa lisaana ismaila ak lammuñu ismail fa tabarakallahu ndax moo jëkk a wax arab wa ridaa isxaqa ak ngërëmu isxaqa wa fasaxata saalix ak am fasaxa saalix wa xikmata lool ak xam-xamu xikam ci lool wa bushra yaqooba ak dëggalu yaqooba wa shiddata Muusa ak dëggalu yonent yàlla Muusa wa sabra ayoba ak muñu yonent yàlla ayoba wa taata Yunus ak topp Yunus wa jihaada Yoosha ak jihaatu Yoosha wa sawna Daawooda ak ñoŋu Daawooda wa xubba Daaniyaal ak topp Daaniyaal wa waqaar Iyaasa ak dëggug Iyaas wa isbata Yaxya ak mucc Yaxya wa suuda Isa ak dëddu Isa wa axni suuhu nag ñuy niiral ko ci axlaaqi nabiyiina ci jikko yonent yooyu yëpp Muhammad gàddaañoo lépp moo tax mu gën ñëpp du seen morom fii nag ci li la gaa ñi profité nag xeet wu nekk loxo ba nga ko tuddee rab wu nekk loxo ba nga ko tuddee bokkul ak sa morom ma ni ñooñ aljanna lu ñu tuddee Muhammad Abdul Karim jaamoo ji tedd ji ñooñ safara lu ñu tuddee yàlla lu ñu tuddee Muhammad Abdul Jabbar ñun arash lu ñu tuddee Muhammad Abdul Hamid mboolem malaayika yi tudd ko Abdul Majid mboolem lëmbiyaaw yi tudd ko Abdul Wahab mboolem seytaane yi tudd ko Abdul Qahar mboolem jinne yi tudd ko Abdul Rahim mboolem doj yi tudd ko Abdul Xaaliq mboolem géej yi tudd ko Abdul Qadir mboolem jéeri ji tudd ko Abdul Muhaymini mboolem jën yi tudd ko Abdul Quddus mboolem yént yi tudd ko Abdul Giyaas mboolem njeexal yi tudd ko Abdul Razaq ndeng yëpp tudd ko Abdul Salaam bàyyi may yëpp tudd ko Abdul Mumin gannaaw yëpp tudd ko Abdul Ghafaar tawee di ko muus liñ jël tudd ko taab suxbu tudd ko Aqib Zabur tudd ko Faaruq yàlla nag Taaha Yaasiin moo tax xalifi ni Yaasiin wa Taaha aashirun wa aqibu wa muxtafin min jin walañ mu taaqibu sallallahu alayhi wa sallam sama xatama nag mu mottalee bii ci Muhammad arisalata yonent ga wa dilalata ak tegtal ga wal bisharata ak dëggal ga wa nidarata ak nisar ga wa nubuwata ak nubuwa ga fan min xaytu annahu foofu naka moom nag ma ngay wéet di njaaxàll doonal bashar bàyyi mbindeef yëpp ana lu mu doon def nag xaadat rabbil al kabir ngir jaamu buubu màgg ba al mutakabbir te ba mu koy jaamu kat wala mil yi shughulun shaghil laa wala xatarun ama ali min fikri wa nazar amul benn soxla bu muy soxla woon ci adduna lu dul bu xëyee rek dem ca xuntu moom rek di jaamu yàlla foofu nag ak maanaam moomu nag la sang bi nga xam ni kenn di weranteeg moom bu dee dëkkaa werante kenn di puukaranteeg moom kenn di nuranteeg moom mooy sang ba nga xam ni loxoom joti na dayoom kawe na mooy wéeruwaay ba mooy suñu sëriñ si ci ngëm yàlla
ak l'islam mooy layu yàlla ëllëg ci mbindeef yi moom bu dee toog in qaama qaada bihi billah wa in qaada qaada ma allah wa in taharraka la yaqsudu ila allah wa in sakana itma'anna ma allah wa in sa'ala sa'ala min allah wa in amila amila lillah wa in a'ta akhara min yadillah jami'u shu'unihi min allah wa ila allah wa fi allah wa billah moom daal bu dee jublu yàlla lay jublu bu dee dal la jëm ci yàlla bu dee laaj mu ngi laaj di tukkee fi yàlla bu dee jëfandiku mi ngi jëfandiku ngir yàlla bu dee joxe mi ngi joxe ngir yàlla bu dee jàppit mi ngi jàpp ngir yàlla moo leen mbiram yëpp mi nga tukkee ci yàlla jëm ci yàlla ne ci biir yàlla jëmaat ci yàlla rek xaajima léppam yàlla la kooku daal almushaaru ilayhi bil banaan mooy kañuy joxoñ baaraam naan waajaa nee yàlla ko joxoñ baaraam ina del arifaani moo mooy xam ñëpp fil birdi wa suudaan كان الحاج مالك بن عثمان تابع عليه الرحمن مني من بعد طائن ولا من ثم 6 أشهر رأى انفلاق في الحل بهم لو تك من بعد طائن ولا من ثم 6 أشهر رأى انفلاق في الحل بهم ورحمة مقاجد بلا وعلم في يوم الاثنين في شهر المعظم إلي ربيع مطلع يسرن بالأمام وكان بدءا على حب الخلائق إلى أن جاء في الغار قتل ينام موضلين وغطوا لبلوغ الجدقاء لهم فقرا لو ما لك منكم ما رميت الغلط فمرات يقول لو قرى باسم ربك أنت الخاتم النبوي أجمعين سلام ربنا دائم العمل ثابت أجمعين رأى جنتنا ما محمد كان في لاق الصبح مدملك خلق الصبح لم يهيم تقل موسى حيث لون أم من بعد طائن تقلناه جرم نينت ولا من أفن وير ثم 16 topp juróom benn weer ba ne fanweeri at moom Muhammad ak juróom ñeent ak juróom benn weer ñeenti weer tee koo mat ñeent fukki at ci la commencé gént waaye nag wallaahu yàlla nag arsalahu yónni na ko lil aalamiina jëm ci mbindeef yi hudan mbir muy jëmmi jub wa rahmatun te muy jëmmi yërmande ismada ba wéyee jësul ak dëgër te mooy ñeent fukki at bilaa waxee mi ci def le wa fualun ma jaa qattu basara siwa tuxan buxan bukan hudan sura wa rahmatun mu yërmande ismada jësul bilaa waxee mi ndax Muhammad rahmatun la lil mumini bil hidaya ورحمة للمنافق بالأمان للقتل ورحمة للكافر بتأخير العذاب يرمد لهم محمد شوي جمني شبيبا جمني جبل بنو خمس يالا يرمد للنافقي شوولو دنو وولو شجري يرمد لليفري شيخو بغل
xëy na loolu am nag fi yawmi lisnayni ci bésub altine fi sheydi ci weer wa almuaddami ba di bu ñu màggal te mooy weeru koor kañ la fukki fan juróom-ñaar yoo xam ni 17 xalat mi ramadan fukki at ak juróom-ñaar fukki fan juróom-ñaar ci weeru koor ci la commencé loolee ismada ba wéyee nag ashruuna ñaar fukk min amami ci jamono li Ibrawiz Hirmuz ibn Kisra an-Nushirwan maliku muluki Furs wa maana al muzaffar huwa alladi mazaqa kitab Allah kooku ma xotti woon téere bi yàlla ba wa kaana nekkoon na mu Muhammad ba daan ci jëkk ala xubbil xalaa'i ci sopp gi wéet ay xalwatu nag ila an jaa ba dikkal ruuxul qudsi ruuxul qudsi Jibril fil xeeri ci xaaru Xiraa lam yanami te booba nelawul ruuxul qudsi nag mooy ruuxul muqaddas rek al mutaharu min adnaasi bashariya wa huwa Jibril alayhi salaam nee na nag wa fi xabari ma yutla annahu sallallahu alayhi wa sallam kaanat ida xadat salaatu xaraja ila shi'ari makka wa xaraja ma Ali ibn Abi Talib mustaxfiyan min abihi Abi Talib wa min jamii amaamihi wa saa'iri qawmi yusalliyaani salawaat fiiha fa ida amsaya rajaa fa makasa kadalika ma shaa Allah an yamkusa summa ana Aba Talib asara alayhima yawman wa huma yusalliyaani fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ya ibna axi ma hada ad-diinu alladi araaka tadayyanu bihi qaala ay am hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina Ibrahima alayhi salaatu wa salaam falamma qaraba ayyaam al-wahyi hubbiba ilayhi xalwatu fa kaana yaxtawi fi gaari Hiraa wa ta'abbuduhu qiila bi zikri wa qiila bi fikr wa ta'abbuduhu qabla nubuwwati kaana bi shari Ibrahima alayhi salaatu wa salaam nee na sallallahu alayhi wa sallam bu julli masaan jub si rek dana génn jëm ci xuru Makka génn ànd ak Ali ibn Abi Talib muy nëbb nag bàyyam Abi Talib ak mbooleem bàyyi taxam ak nit ñëpp nag mu nëbb ndeysaan di julli ca xuntuma bu xëyee ba ngoon jot mu dellu di ko def ba benn bés bàyyam Abi Talib yër ko nag muy julli mu ni Muhammad yabna axi yow sama doomu mbokk mi ma hada diinu alladi araaka tadayyunu bi moo jan diine laa gis nga ñëw fi dibaru di ko diine woo mun wax hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina Ibrahima alayhi salatu wasalaam ji diine daal diine yàlla la di diine malaakaam di diine yonantam di diine sunu baay Ibrahima alayhi salatu wasalaam mun waaw ndax diine joojule mu ber woon di si wéetal yàlla wéetal ga lan la jaamu ga lan la wa taabudu qiila bi zikar wa qiila bil fikar ñi ni kat jaamu tudd yàlla la woon ñi ni déedéet kat jaamu xalam la wa taabudu qabla nubuwati kaane bi cheikh Ibrahima alayhi salaatu wa salaam moo tax ma da waxaat ni tawaxasha qabla alwaxyi qaanat rabbihi wa lam yulhi an ilahi shughulu ataana wa yad'una ila diini jumlatan fa man yujib da'waahu fa huwa dalilu tawaxasha njaaluna Muhammad qabla alwaxyi ci dëkk waxyu ja xaanat rabbihi muy jaamu boroomam walam yulihi te soxlaalu ko shughulu ay soxla ani ilahi walis yàlla atana dikka la nu ma Muhammad wa yad'una mu woolu ila diini jëm ci diina jumlatan ñun ñëpp Maodo nee na fa man yujib ku yiwul da'waahu woote Muhammad foofu moom kat dalilu aji torox la waaw diine ji mu doon jaamu muy bàyyi Ibrahima alayhi salaatu wa salaam diine jooju ni mu demee woon mu ni mooy li yàlla wax ni wattabi' millata Ibrahima hanifan na nga topp yow Muhammad sa diine ba Ibrahima mi nga xam ni jàng na ci lépp lu dul noona ay shari'atuhu wa man ittibaa'u nabi ittibaa'uhu fil usuli wa aqaa'idu tawhid toppug Muhammad gi mu topp diine Ibrahima alayhi salaatu wa salaam toppug cosaan la ak lépp li pas-pasu tawhid ndax fa rasulullahi umira bi ittibaa'i man taqaddamuhu min al anbiyaai fi tawxidi ndax li annahum almustarikuuna fii qaala taala shara'a lakum min addiini maa wassay bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa iisa an aqimu ddiin wa amma taxsiisu lmawla haulaa almadkuuriina bi dikri fa innahum
أكابر الأنبياء وأولي العزم وأصحاب الشرائع المعظمة المجددة وكان كل من هؤلاء الرسل له شرع جديد وأما من عداه من الرسل إنما كان يبعث بالتبليغ الشرع من قبله فمن بين نوح وإبراهيم بعثوا بتبليغ شرع إبراهيم وهود وصالح بعث بتبليغ شرع نوح ومن بين إبراهيم وموسى بعثوا بتبليغ شرع إبراهيم وكذا من بين موسى وعيسى بعثوا بتبليغ شرع موسى jagle gi yàlla jagle tudd ñii ni sharia yoonal na lakum ñeele ne diini maa la nga xam ni waseet dénke na bii ca diina ja nooxan yoon ci la noox wala di la nga xam ni aw xëy naa wax ñu ne léegi ci yow wa maa nga xam ne wasay naa dénke nanu bii ca moom ibrahima wa muuse ak muuse wa isa ak isa lu ma wax ni ak lu ma wax ak ma ñu saxal ak diine lu tax nag aaya ji mu tudd ibrahima tudd muusa tudd isa tudd noox su tudd ja ca def te yonent yi di alfu qasadin téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent ñoom la yàlla yónni ñoo yonent yi mu fab ñetti téeméer ak fukk ak ñeent yónni leen ñooñu ñëpp nag yàlla tudd ci noox tudd ci ibrahima tudd muusa tudd isa li an aqimu diin waaw soo gisee tabaraka wa taala jagle ñii ma tudd ci tudd fa ñunum akaabiru anbiya yi ñoo leen mag di leen biyaaw yi wa ulul azmi ñoo ulul azmi wa ashaabu sharia ñoo boromi sharia al muazzamati ba di bu ñu màggal al mujaddidati ba di bu ñu yeesal wa kullu min haulaai rusulu lahu shar'un jadid ñii mu lim ci aaya bi kenn ku ci nekk am nga sharia sa sharia boo xam ne sa sharia bu bees la wa ma man adaa min rusuli nag ku ñu ñoom ci yonent yi innama kaana yub'athu bi tabliigi shar'i man qablahu ñii ñëpp kenn ku nekk dañ ko wax ni na nga jotal sharia ka la jëkk fa man bayna noox diggante noox wa ibrahima bu isoo ñoom yónnee nañu leen bi tabliigi shari ibrahima wa huud wa saalih bu isa ñu yónni ko itam bi tabliigi shari noox wa min bayni ibrahima diggante ibrahima wa muuse bu isoo bi tabliigi shari ibrahima wa kaana min bayni muuse wa isa bu isoo bi tabliigi shari muusa wa innama lam yuzkar man qablahum li annahu lam yakun qabla noox al ahkaamu mashruu'atun وإنما لم يذكر من قبلهم لأنهم لم يكن قبل نوح أحكام مشروعة لأن آدم عليه السلام كان شرع التوحيد ومصالح المعاش واستمر ذلك أمر إلى نوح فبعث الله بتحريم الأمهات والبنات والأخوات ووظف عليه الواجبات ووضح له الأدب والديانات واو بدي تدون آدم أنا عندي نوح عندي إبراهيم عندي موسى عندي عيسى lu tax tudd leen woon jëkk noox ak tey ñu amoon sharia la boo xam ni tawxid la ak masalihul maash tawxid na ngay war a wéetale yàlla ak na ngay fexe ba sa dund baax ak sa adduna aha wasala daay këram ilaa noox sharia yi boobule tawxid boobule di dox ba ci noox fa baasa allahu nag bi tahrimul ummahat ba mu ñëwee ci noox nag yàlla indi ko araamal naa nit ko takk ndeyam araamal naa nit ku takk doomam bu jigéen araamal naa ku ko bokk ndey baay nga takk ko ak lépp loo xam ni warul mu weexal ko lépp li nga xam ni mooy teggin ci diine aha wala misl zalika nag amru yataakkadu wa yatanaasaru bil anbiyaai waxidan baada waxidin wa shariatin ida shariatin ata xatama allahu bi xayri millatina ala lisan akrim rusul nabiyina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam masul dañ nag mbir ma di feddliku di dimbalante yonent yi kenn ci gannaaw kenn yoon ci gannaaw yoon ba yàlla matali lépp nag ci gën ji xeet gën ji yoon muy wan yoon mu yoon wi nga xam ni yàlla wàcce na ko ci lamañu muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabayana bi hada anna shar'ana ma'sur ummati muhammadiya ahaatat jamiu shara'i almutaqaddimati li qawli taala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum adab summa la tusalun wattaba'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum al-ayat aha mu bir nam ni naka sharia mboolem xeetu muhammad teeg na mboolem sharia yëpp yi ko jiitu woon ndax yàlla nee na na ngeen dellu jëm ci seen boroom ngeen wammatu ñees seen boroom ci dëkk bu dikkale leen mbugal moo xam ni di ngeen kàttanu man koo jañ na ngeen toppit
li mu xam li moo gën a rafet ci la yàlla wàcce ci yéen foofu nag ñu ne waaw diine nag ci boppam wa xilaasu diinu waaxid way na ma lixtilaafu fi furuu diine ci boppam benn la waaye nag banqaas yi rek moo wuute wa diinu lugatan maa yatadayanu bil insaanu xaqan aw baatilan diine ci dëgg mooy loo baaxoo di ko def toujours waaye loo baaxoowul doo ko def bu ñu am nga diin amoo diine moo tax yàlla ni wa man yabtaghi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati mina xaasiriin ku sàkku ne lu lislaam muy diine deefu la nangu loola nga sàkku te it ëllëg da nga perte ci yawmal qiyaama wa idaa ulima nag ci la ñu xamee ne ana diina laa budda bil ibaadati wal ubudiyati wal ubudati diine laa budda bil ibaadati wal ubudiyati wal ubudati ak jaamu xajug jaamu ak jaamu wi léegi nag ibaadatu ak ubudiyatu al ubudatu man farqu nag bayna al ibadati wal ubudiyati waay diggante ibadatu ak ubudiyatu lu leen teqale al ibadatu alsalatu bila gaflatin walsawmu bila gaybatin walsadaqatu bila minnatin walhajju bila iraatin walgaswu bila sumatin walitqu bila idayatin waldikru bila malalatin wa taati bila afatin gaa ñi ibaadaat ngoog julli bañ a sàggan woor bañ a jëw sarxe bañ a ñaax aj màkka bañ caa def ngistal jihaad bañ wut ndéggatal góoreel jaam bañ koo lor tudd yàlla te doo yokkat mboolem topp yi nga di ko topp te du am benn gàkk-gàkk kooku mooy ibaadatu gaa ñi ibaadatu ngoog al ubudatu nag moo desa arriba bila xusumatin wa sabru bila shikayatin wal yaqinu bila shubhatin wa shuhudu bila gaybatin wal iqbalu bila rujatin wal isaanu bila qatiatin gaa ñi ubudatu ngoog arriba gërëm yàlla bila xusumatin nag gërëm yàlla waaye nag xulóog nangam ak subuuxan maag fu ne dugg naa faak loolu def naa koog nangam ak yaa ngi saali loolu la ñu bañ dañu bëgg nag nga gërëm yàlla bañ a xuloo muñ bañ a tawat wóolu bañ a lëntal seede bañ a fàddu jublu bañ a dellu jokk bañ a dog gaa ñu kooku mooy amoo def amal ibadatu nag ibadatu ashrun fukk la moom waññi leen fa salaatu wa zakatu wa sawmu wal hajju wa qiraatu qur'ani wa dikra fi kulli xiin wa talabu alxalaali wal qiyaamu bi xuquuq almuslimina wa xuquuq alsoxbati wa taasiu laamu lil maarufi wa nahyu an almunkar gaa ñi kooku nag mooy ibaad wal aashiru ittibaau sunnati wa miftaaxu saadati wa amaatu mahabata kama qaala taala in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uuni yuhbibkumu llah nee na fukk la julli génn asaka woor aj jàngal Quraan tudd yàlla ci bépp mbir di sàkk lu dagan di jóg ci àqu jullit yi li ñu xewle nga jóg ca dëggal sa koy ànd nga di dëggu digle yiw tere lu ñu sib fukkeel ba nag mooy topp sunna Muhammad wa miftaaxu saadati mooy caabi texe yépp nag ndax yàlla nee na in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah bu fekkee ne nekk ngeen di sopp yàlla na ngeen ma topp fattabi'uni yuhbibkum allah bu ko defee yàlla dana leen sopp julli go fukk yooyu bi ma amee nag julli googu ci boppam moom julli rek li ma doon lim moo xam ne mooy ci fukk ya julli ci jëkkoon julli li ana salaati nag ala sabata asha julli am na juróom-ñaari yëpp miftaax shi'aar nuur burhaan ruknu tahrim tahlil julli ci boppam am na caabi am na turki am na leer am na lay am na ponk am na lu ñu xormaal am na yewit ma dema miftaaxuha alwuduu wa shi'aaruha aladaau wa nuuruha alrukuu wa burhaanuha alsujuudu wa ruknuha altashahudu wa tahrimuha altakbiru wa tahliluha altasbix
caabi julli mooy lan njàpp turkeem mooy lan